la bu nekkoon suñu musique du jour ñu àndoon ci ak Mouhamed voilà Niang donc ma koy may rek képp koo xamante ni soppe Mouhamed Niang nga di ko may ki nga xamante ni moo nekk sama droite kooku moom voilà mélomane la mais dafa am ñoo xam ne da leen bëgg particulièrement bi ci la bokk gis naa la ngay yëngatu di dem et tout bon du ma ci débat donc comme ni ma ko doon waxee sànq tey c'est vendredi on va parler d'art et de culture pour loolu dañuy dalal suñu invité di Moussa Sène Absa donc pour la présentation Wile Sadio Diallo du ma élargir dama lay bàyyi xam naa ne ça sera avec plaisir nga daal di koy dalal. daal di wax tuuti si moom Fatou Sidibé c'est un homme ki nga xam ni kenn du ko présenté Sénégal du ma wax sa Sénégal mais fépp Moussa Sène Absa réalisateur cinéaste Moussa Sène Absa artiste Moussa Sène Absa ñu xamee ko ci domaine yu bëri donc Moussa Sène Absa ñu ngi lay wax bonjour et bienvenue suñu plateau suñu matinal. Bonjour, je suis actuellement à Oussouye où il y a le festival des cultures Diola chez le roi Siboulou Mbaye. D'accord. Bien, Moussa Sène Absa encore merci d'avoir accepté l'invitation ñu gis ni fan yi nag du ma lay fan yi sax mais démb am na lu xewoon fële ci pencum ndaw réewu Sénégal assemblée nationale ñu gis fa ab xeex du ma ne xeex sax mais ku daal di jukk door benn député yow tey jii ñu xamee la ci nitu valeur xamee la ngay appuyer yu bëree bëri naka nga gisee loolu le Avec beaucoup de tristesse nag vraiment naqar bu métti et puis njàqare dama ci am njàqare parce que dama ci loolu du suñu image ñun mandarga Sénégal mandarga yiw la mandarga nit ñu civilisé la ñu mandarga. connexion bi voilà. connexion bi day connecté. man leen jigéen ñi. góor ñi jël jigéen ñi ni yaay bàyyi jàmbur warmal leen góor ñi jël jigéen ñi ni yaay jàmbur warmal leen li ma gis démb lu ma naqari la est-ce que vous m'entendez? Oui, on vous entend. Oui, on vous entend. lu ma naqari la vraiment dama ko seetaan mais mujj ma continuer parce que loo xam ne ni bëgguma ko gis ci Sénégal la. loo xam ne ni dafa mel ni dañ maa mbéj du ma ko seetaanee. yow Moussa Sène Absa gis nañu aussi ces derniers temps y a trop de violence dans ce pays yow ngay bindkat yow violence bu bëri boobu ci réew mi jamono ji lan moo ko waral selon vous. mais violence bi nag gis nga violence boo ko gisee rek xoolal ci yar bi mais aussi xoolal ci. connexion Fatou Sidibé Moussa Sène Absa di yoon àddu ci li nga xamante ni allez-y oui mu ngi allez-y oui. ñett yooyu boo ko xoolee ci mandarga da ngay gis ni violence bi li ko gën a waral pour man mooy dañoo dem ba autorité ci boppam moo ñàkk ci réew mi. loolu mooy benn. ñaareel bi mooy dañoo dem ba nit ñi dañoo tiit parce que nag ku waxal yàlla rek di nga xam ni Sénégal mi ngi ci guuta nit ñi dañoo tiit nit ñi dañoo dalul mais aussi dafa bari ay violence policière nit ñi ñuy rey nit ñi di saaga ci réseaux sociaux yi ñii di kon ku nekk c'est-à-dire que dañoo nekk ci société bu violente fi mu ne te loolu laa gën a tiital Sénégal li ma gën a tiital. la connexion bi moom moo xaw a am jafe-jafe. Sénégal mooy violence voilà. parce que Sénégal ñoo ëpp jàmm. allo. allo oui ñu ngi lay dégg connexion moo xaw a ñu ngi lay dégg voilà donc. dégg ñoo ëpp jàmm ñoo ëpp jàmm waaye itam ñoo. bis bu ay amee mën nañ cee sori te loolu laa gën a tiital société bi. d'accord te fi mu ne xale yi dañoo mel ni amatuñu worma. boo duggee ci réseaux sociaux yi boo déggee xale yi ni ñuy waxee boo déggee mag ñi sax li ñuy waxee. da nga naan mais ñun ani suñu aada ani suñu cosaan ani suñuy xarbaax ani mag ñu baax ñi lañ fi bàyyi woon ani worma. xaawi si ture nit
saaga nit wax ko lu bon mais loolu dafa dem ba léegi dafa yomb ci réew mi. effectivement xam naa dinañ ci gën a yaatalaat mais dañu daal di ñëw rek ci li nga xam ne voilà bokk na ci li ñu soxal bu baax a baax muy culture donc lu yàggul dara rek nga daal di génne ab film boo xamante ni rek xale lañ koy intitulé. est-ce que mun déggante bi dafa naqari. waaw maa ngi leen dégg léegi. yaa ngi may dégg voilà donc ma doon wax rek ci lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum xale muy film bi nga xamante ni rek génn na lu yàggul donc est-ce que mun nga ci ñëwaat tuuti rek wax ñu lan mooy mbëbët bi ak lan moo war a tax rek nga tànn loolu noonu jëm ci xale. mais gis nga li xew fan yi ak li xew ci société bi war naa mën a tax sénégalais yu nekk dem seetaani xale. Pourquoi? Parce que xale dafa nekk film boo xam mel ni nii dafay laal ci violence ci mbugal jigéen ci xeex fitna dafay wax ci yegg ci doomu jàmbur dafay wax ci dóor jigéen dafay wax ci xale yi bëgg a dem ci bëgg a génn réew bi koo ci laaj mun la man daal dëkk bi daal gisuma fi dara damaa bëgg a génn dafay wax ci aussi suñu aada ak suñu cosaan ak ñun nan la ñu gisee nan la ñu daan taxawale jigéen nan la ñu daan xoole xale bu ndaw lan moo tax léegi boo demee ci boo seetaanee portele yu njëkk ya da nga daan gis xale bu jigéen muy photo wu ak weenu neen daawul déranger kenn parce que suñuy bët nan ñu ko yette woon dañ ko yette xam naa ko woon ci war ma dañ ko yette yi doomam la ci xam ne kii allo. oui ñu ngi lay dégg. allo ñu ngi lay dégg oui allo. donc ku ci nekk da nga amoon place mais aussi ku ci nekk da nga joxoon sa morom cër. mais jarbaat dafa joxoon nijaay cër tante dafa joxoon jarbaat cër baay dafa joxoon doom cër doom dafa joxoon baay cër donc ku ci nekk da nga amoon cër te ni nga daan xoolee nit ki dafa doon ànd ak war ma léegi nag war ma boobu moo de. mais Moussa Sène Absa ñu gis ni sa ci sa film yi ñu mel madame Brouette mbaa sax xale mi nga xam ni moo mujjee génn saa su ne daal jigéen ngeen di gën a mettre en valeur da ngeen koy jox sa li nekk yenn saa yi li nekk rôle principal bi mu gën fa wane boppam ban message ngeen di jàllale ci loolu. damay wax ni rek jigéen dafa am cër boo xamee ni nii cër bu rëy la. bon voilà. cër bu rëy la ci société boo xoolee. bu Yacine boo xoolee Talaate Ndeer boo xoolee jigéen ñu mag ñi fi nekkoon daan fi def lu baax jur fi doom yu baax boo xoolee yar bi daan nekk ci kër gi ak nan lañ daan téye société bi ba mu dëgër këj ba dara du xew dara du yëngu ñëpp nekk ci jàmm te loolu lépp ci jigéen la daan jaar. boo xoolee ci suñu aada ak cosaan jigéen place bi mu amoon dañ ko summi waaw dañ ko summi fi mu ne. toujours ci aspect jigéen boobu ñu gis ni que ci série sénégalaise yi ngeen xam ne léegi ñu ngi koy dawal si dañuy wane beneen image jigéenu Sénégal est-ce que vous trouvez que c'est conforme li nga ne moo xam ni mooy wàllum cinéma mbaa série ak sax ñun suñu askanu Sénégal. mais man nag foofu am naa lu ma ci wax mais parce que dama yaakaar ni bon tey moom mooy yàq connexion bi communication bi. allo. oui ñu ngi lay dégg. allo mais parce que man li ma gën a gis mooy dafa am ay séries yu bari yu ñëw mais fi ñuy dëkk da ngay xam ne nii place bi ñuy jox jigéen c'est-à-dire doo gis jigéen ci liggéey doo gis jigéen ci def dara c'est-à-dire ñoom daal dañuy jël jigéen comme objet de désir objet sexuel objet de pouvoir objet mais jëluñu jigéen teg ko ci place yu jigéen
léegi ci violence te yooyu loolu je pense que jigéen ñi ñoo ko waroon a gën a kaas. ci loolu sax laay des gis nañ ñoom jigéen ñi ñu ngi wëy di xeex violence faite aux femmes yooyu te day wëy di sax ci sunu réew Sénégal violence yooyu ñoom jigéen ñi nee nga ñoom ñoo ko war a kaas ci nan lañu mën a def ba loolu dañ ci réew mi. Moussa Sène Absa yaa ñu dégg. indignation dafa mel ni dafa am benn indignation sélective. c'est-à-dire gis naa fi ay jigéen yu ñuy toroxal en direct am na seen benn naataangoo bu jigéen bu yoroon caméra di filmer. mais dañ ko dóor te amul benn gisuma benn mouvement féminin wax ci. mujjul fenn. donc booy bañ da ngay bañal lépp da ngay bañal ñëpp. donc Alioune xam naa dañ fay jaaree rek déggante bi taxukaa neex tey mais xam naa dinañ am occasion. dalal la ci sunu plateau benn bés incha allah ñuy fàttali ni auteur nga cinéaste réalisateur di la jaajëfal sa teewaay tey jile ci sunu émission bii di sunu matinale Fatou. mu nekkoon Moussa Sène Absa un grand cinéaste. et lu am solo xam naa dinañ am occasion peut-être sans doute dalal ko ci plateau bi di jégalu mbokk yi ci qualité li nga xamante ni mooy liaison bi ñu amoon ak moom communication bi di si jégalu bu baax a baax. ñoo amoon mbégte teew fi depuis lundi ba tey ñu leen di jox di daje la semaine prochaine incha allah bu neexee suñu borom di leen souhaiter une excellente journée un très bon week-end li wile Sadio naan bien merci à vous. donc bien merci. Merci beaucoup. Voilà donc monsieur Sène mu ngi en ligne bu nekkee dafa bëgg tàggoo rek. non dama leen di gërëm rek. parce que thème yi ngeen di wax thème yu am importance la. mais maa ngi nii fi mu ne aussi festival des cultures Joola. bi ma xëyee 5 heures du matin ay jigéen la ngaa gis ñu rang. ay booru 5 heures du matin. loolu moo lay wax place su jigéen ci suñu société dafa am importance. effectivement dinañ ci gën a yaatal bu baax a baax donc li ma bàyyi la nga tàggoo. bien sûr Fatou ñu ngi remercier Moussa Sène Absa maa ngi ko doon wax mais doog a jël kàddu mu nekk ni koo xam ni nitu de valeur la nitu culture et surtout ki nga xam ne moom toujours day bëgg di représenter di yóbbu si kaw li nekk culture sénégalaise donc ñu ngi koy remercier si intervention moom boobu ne di remercier aussi Aliou di remercier képp koo xam ne ñoom seetaan suñu Label TV lañ jox rendez-vous lundi incha allah ma daan tey altine. Merci à vous, je dis merci. Moi, remercier. Ok, donc chers téléspectateurs, pour le moment, donc de les remercier. Yéen ñi nga xam ne ñu doon seetaan di la jox rendez-vous bésum altine inchallah fekk Sénégal door Angleterre dimanche si wolof daf maa rëcc Fatou. Dibeer donc fekk Sénégal door Angleterre Fatou Clémentine bien merci à toi. Et sa orange bu ñëwati plateau. waa Pays-Bas bi bu ñëwati plateau. Bon merci donc tey duma leen sax remercier yéen ñaar parce que tey 8h ba 9h30 ngeen bëgg a topp sama kaw rek di ma def yi daal donc damay remercier téléspectateurs yi àndoon ak ñu naan depuis 8h au moins ñoom nekkuñu fii di ma ngaaña et remercier bu baax ki nga xamante ni mooy Moussa Sène Absa ci disponibilité am malgré ñàkk temps à chaque moment bu ñu ko soxlawee rek day daal di teew donc xam naa du ñàkk ñu dalal ko benn jour ci plateau bi gën a yaatal surtout gën a waxtaanee lépp loo xam ne rek dafa jëm ci suñu culture mais jëm ci valeur yar bi nga xamante ni moom la ñu xamee woon ak li nga xamante ni moom mooy voilà identité Sénégal te mu nekk nag ci yoon boo xam ne neexul kenn donc dinañ ci gën a ñëw gën cee waxtaan gën a ñaax gën a yee rek pour retrouver suñu valeur et tout donc dañ leen di jox dig daje lundi incha allah ci beneen matinale donc yeneen thème yeneen invité d'ici là portez-vous très bien Juma Moubarak et profitez du week-end et bonne chance aux Lions pour match bi nga xamante ni rek moom moo war a am le dimanche face à l'Angleterre yàlla may ñu ndam et puis voilà ñu daal di continuer rek coupe bi daal di jógee Qatar ba Dakar donc restez connectés au programme de Sunu Label TV bon week-end à lundi inchallah ñu yendoog jàmm